président Diomaye daal di nay def discours bi alors ban jàngat nga am tout d'abord ci discours bi nga xam ne si moom la président Diomaye daal di def. waaw discours bi ma njëkk a muy li may njëkk a wax mooy ci forme bi gis nañu mu am taxawaay comme ni nga xamee ne noonu la ko daan amee waaye ci forme bi tey gis nañu mu gën a jël plus de minutes que yu mu daan jël parce que tàmbaloon nañu fukki simili ak juróom 15 minutes gis nañu mu dem 19 jàpp 20 minutes ci kii bi loolu beneen la beneen bi mooy ci décor bi da nga gis décor bi buñ ko mosaan a jël seere kan nga daan gis Macky Sall pourtant ni ñu tegale woon photo yi da nga doon gis ne dañu mujjee Macky Sall la ñu tegoon ci suuf moo tax buñu masaana def seere ak foofu surtout ba pare defoon ko cadre yu rëyoon yoo xam ne jëmmam képp nga doon gis te loolu doonoon ay yëfi cuune est-ce que lu cuune la wala luñ ci jublu woon la wala raxas bi pale moo seetagul woon wala ña fa nekkoon nekkal fa Macky Sall la wala nangam parce que boo waxee Omar Samba Ba moom ba léegi noonu lim nekk fii noonu la nekkoon ci Macky Sall kon dafa am loo xam ne bu amee les images parlent dafa am loo xam ne nii mooy tax maanaam béy daal day am gétt waaw béy day am gétt su béy amul gétt rek dara doot ko wutaleeg kiwal kon da ngay gis ne yu bari yoo xam ne ñu ngi ko daan def nga mën koo jël ci affaire sabotage da ngay gis ne lu nekk la loo xam ne nii mën nañ ci taxaw tey dañu gis ne bii yoon gën nañoo def cadre ancien président yooyu seen cadre yi ya fa nekk photo yooyu fa nekk ñu def ko mu gën a tuuti waaye bii yoon tàmbali wuñu ci suuf tàmbalee ci Macky mi mujj jëm ca kaw déedéet bii yoon dañoo tàmbalee ci Senghor jëm ca kaw nga xam ne bu ñu defee seere doo gis Macky mu ne xujjoo ki la xam ak yu demee noonu bii yoon da nga ko ci mën a gis bii yoon nag da ngay gis ne nit ku nerveux damay laaj sax ñaata yoon lañ def discours bi dindiwaat ko defaat benn lu tax nga koy laaj non mbir la soo maanaam am na yu ci nekk yoo xam ne boo xoolee tagg yi da ngay xam ne du lu ñëw rek continuer naturel xam nga loolu nag loolu yàgg na fi discours boo xam ne dañ koy def après ñu xool yi baax fu mu bëggee et tout waaw mais bii da nga ko ci maanaam boo xamee image xam wax fi mu tàmbalee ak fi mu yemee ñu jékki-jékki indi dara ak yooyu xam nga suñu émission bii ñuy def nii buñ jékki-jékkoon pare nekkul direct maanaam mu nekk faux direct ñu am yi ñu dagg kii du ki xamut mais ku xam dëgg-dëgg boo xamee di nga xam ne moment bi am na luñ dagg am na luñ bàyyi lu tax ñu waxee ko fii lu tax la nga waxoon fii boole woon ko ci justice fa mu war a nekk bi nga duggee ci justice lu tax ñu demaat ba mujj ga mu ñëwaat ca yooyu c'est des techniques yoo xam ne da nga ko mën a xool loolu yëpp daal xam nga lu ko kii maanaam wolof da ko gàtt rek ne wax bu dofee noo koy dégg wala wér loolu nag la tubaab bi wax ne ce qui se conçoit bien s'annonce clairement et le mot pour le dire arrivant wala arrive aisément il était pas à l'aise démb président Diomaye oui pourquoi lu tax ce qui se conçoit bien parce que c'est pas bien conçu maanaam li mu doon wax démb du li nga xam ne moo am du li nga xam ne maanaam moom lañ teg mu xam nga tey lu réer ci xel wala xol feeñ ci kanam dafa am lu ñuy wax expression faciale maanaam li ngay wax li ngay def boo ko xamee ni ñu koy defee boo ko manee dara du la gaaw a yëngal waaw léegi nag li ngay def ndax xam nga ko est-ce que sa xalaatu bopp la ni ñu koy defee est-ce que xam nga ko est-ce que lii jub na parce que war du ñëpp ko man maanaam dafa fay maanaam ni Macky Sall mën a waree ba pare mën a toogal ak askan wi wax est-ce que man Saa Wolof bu ma waree dinaa mën a nekkee noonu à l'aise mais fi mu discours bi ak nu mu ko defee ak lii dafa am lu si feeñ boo xam ne si ni ça montre que ni war a mun ci biir wala non déedéet xam nga tey discours bi en tant que bilan li mu wax lépp am na léegi lu tax bilan bi politique nëbb ko ak lu tax politique nëbb ko ak lu tax politique waroon koo nëbb loolu mbir la dañuy ñëw rek ci bi Sonko demee biñ ne bëreet jóge hôtel Azalaï sànq maa ngi ko doon wax xam naa lii nag moom da nga koy may sens sama TikTok yi ñoom a nekk nañ à l'avance sama communauté parce que ci waxtaan wi laa tàmbalee ak ñoom di leen wax les grandes pistes ba yemoon ak ñoom ci le 16 bi nga xamee ne Diomaye ñëw na xam nga le 14 lañ génn alxames la woon ajjuma mu ñëw le 15 hôtel Azalaï wax waaye am na samedi 16 Diomaye fii nga xam ne mooy booru Liberté 5 foofu lam ñu waxoon ma lay wax ne le 7 janvier bi Sonko ñëwee di waxu plan B te ñoom waa Pastef yëpp ñoom ñëpp en li bi donte Diomaye newu foon parce que dafa fekkoon magam faatu mu dem ca waaye li mu am mooy li gars yi tënku ci la tënku parce que daf ne ñu mettre ko en minorité
bu ko déet waxee rek moom ca la bokk mu ne bi mu ñëwee moom Sonko wax waxu plan B ñoom dañ koo mettre en minorité moom mu ne ànd ak liñ koy mettre en minorité lépp teewul mi ngi téye ci plan B bi parce que daf ne warut a nekk keneen Sonko moom jàpp na ne mbir mi du war doon yem ci kenn wax ko lii doon waar kay mooy Diomaye dem ba ci benn film bu ñu def muy de la prison au palais moom sañ a yëkkati kàddu naan affaire bi warta nekk kenn te alors que yow yaa ngi commencé centraliser lépp ci sa jëmmu bopp maanaam yaa ngi yéeg ci échelle bi ay nit tungoom la wala tegal la benn échelle jafe-jafe bi nekk ñu tegal leen miir obstacle bu rëy parce que dañu ne woon ku bokk Pastef du bokk Sonko du bokk lan la Cheikh Yérim waxoon danañ ci ñëw waxuma la nangam nga naan ma Diomaye ku bokk Pastef wala ku nangam sax doo kii parce que booba Cheikh Yérim li mu doon wax xam na ko loolu moo doon jubluwaayu Macky Sall dégg nga de Cheikh Tidiane Dièye sax ñi ngi doon wax ne du bokk fu ñu ko doon teg génne benn photo di wane ne àndoon naa ak Ousmane Sonko justement fu lañ doon wax loolu mooy obstacle léegi obstacle yooyu nag biñ ko tegee ñun ñu wut ak kerkeraan mooy échelle tegal la ne la yéegal yow day yow lañ wóolu ne boo yéegee après ñi ci des danga leen dox loxo ñu ñëw te bi ngay yéeg dañoo bàyyi kilifa gi muy yéeg ba ca njobootal moom mënta jàdd waaye moom moo la tum maanaam yow bi ngay yéeg mënoo yéeg sax waaye moom moo la tum waaye léegi nga yéeg ba noppi ne gaa yi ne nga ne non fekk ñun ñu ngi teg suñu loxo ci échelle bi nga ne yolomal nañ échelle bi nga ne nangam nag jàpp échelle bi pour koo sànni pour keneen bi yéeg loolu ngay gis léegi nag mbir mi nag bi nga ko defee ba pare ba li xew-xew moo tax démb mën naa wax lool bilan mais bilan bi lu tax mu am parce que am nga une bonne équipe équipe boobu am nañu un bon coach boobu nekk premier ministre li ma lay wax nag mooy ba tey sànq dama lay wax ne la Ousmane Sonko ba ñu demee xam nga dama laa waxal le 14 le 15 waxal la le 16 mais le 16 boobu le 17 tamit dañ ko war a wax parce que ñoom bi ñu jógee le 16 boobu dañoo dugg fafal naaw wàcc sigi coor bi ñuy laata ñuy door kii yam xam nga foofu li ñuy wax bala ngay tàmbale sumbu gaynde bala ngay tàmbale da ngay tàmbalee jat salaali Muhammad mooy sali ala Muhammad wa ala Muhammad xam nga loolu nan la ko Sonko waxe danañ ko Diomaye yow jëlal sa programme wax rek te bàyyee maag politicien yi te pourtant sax ak wax programme bi sax jafe na ci moom mu wax programme si comment ça pourtant remercier na le président non waxuma fii de waxuma fii ca campagne ba laa wax quoi parce que sànq yaa ngi wax équipe bi et tout si bilan bi remercier na le premier ministre et les membres du gouvernement parce que xam na ni ñoom la àndal pour liggéey lu ni mel ba lii egsi fii ba tey bu mën a taxaw d'une part mën a expliquer lii yëpp nga xam ne si ni wax nañ ni bon jàpp nañ ni bilan la loolu mooy li mu defoon ci journée diaspora ba daal di wax ne El Hadj Diouf tiitoon naa sax defe ne dangay raay mbote bi soo ko wooyee ndax raay mbote bi soo ko wooyee am na ku daan nekk ci sama wet raay mbote bi mënu koo muñ maanaam daal pro moom raay mbote koy yëngal li mu wax foofu loola weqaloon a gaay am ni daaru ak nga gis leen ñaan Diomaye xam nga lu dem ba mën a donte laa mi daal ak laa mi daal waale ñu si yoon xam nga loolu mbir la moo tax loolu mu ko tuddee xamoon na ne carton rouge yi dana mel ni mbàccum gerte ndax démb damay demoon yàgg waaw loolu bi muy def discours bi d'une part mën nañ wax carton rouge yi dafa bëri tellement et mun nan lañ ko mën a jàppee ñu leen jàpp ne dañ koy sanctionné en même temps aussi dafa mel ni comme si ñu si bëri ni leen discours daan yittelee ñuy jël seen temps toog seetaan que démb gisuñu lu mel noonu. waaw non xam nga maslaaku la jukkoom soof dafa jafe mais martaba la te loolu Ousmane daf ko adopté mais ndax ñëpp man àttan nañu loolu. maa ngi ziar sama benn yaay mi ngi fii nee na soriwul këram soriwul fii ku ñuy wax soxna Aram Ñaan daf ma wax ne magam dafa jëlee feebar ci diggante bi yiy xew nii man dama ci xam ay mag yoo xam ne yu man sama wéyju may ma jàmm chaque fois bu ma woowut ñetti yoon ci bis bi du xool bis yaakaar naa barke démb mooy bis bu mu mastawoo te waxuma waxu Diomaye Sonko
dama ci sax dem ba mujj maar damaa defal ba sonn li ma leen di wax nii nag bàyyi boo ngeen jël ko comme defal dama leen di wax ni mbir mi combat bi gagné nañ ko ak suñu doole ñun patriote yi comme danañ ci ñëw bu ñu yegsee nañ dem ci benn parce que bu ñu yegsee Yirim Seck ak Yirima ñoo lay wan wala Yirimatu ñoom ñaar ñoo lay wan ne ñi nga xamee ne noonu la Ousmane Sonko gagné mbir mi mais bu ñëwee ci carton rouge yi dama la koy delloowaat ne la li nga njëkk a laaj ne ma bi mu tuddee Ousmane Sonko parce que anticipé woon na xam na ne safatul maanaam folliku na moom ci xol yi en attendant ñu dem ca urne ya en attendant ñu dem ca ndaje wala nangam ak nangam parce que Diomaye war naa xam ne Macky Sall ko gën a sadi bu dee bon kenn mënu cee tollu Macky Sall fii bu dee xam lu bon non dëggantaan parce que ñun waaw mais maay wax mais jarul ci yow maay wax voilà loolu bu may wax rek wax ji ferankulaay la mooy man li ma ko jàngate waaye ba keroog nit ñëw mën maa indil le contraire foofu laa leen di xaar bu dee bon bu dee sadik bu dee def lu bon bu dee jaay-jaay yu bon bu dee mën a lënkaloog France noonu Sénégal kenn mënu ci woon a yegg fi Macky Sall yegg te pourtant mujjul man ci waaji dara teewut waa ji su bëggoon a falu sax mënoon naa falu su fekkoon ne doon na topp Macky Sall di jalgate yu yoon comme ni Macky Sall jalgatee yoon mais jaralu ko parce que maanaam am na lu mu waxoon grand théâtre l'art de gagner en ayant raison sans pour autant de leur permettre wala laisser leur développer l'art de gagner sans avoir raison loolu la Ousmane Sonko sàlloo léegi kon tudd googu nga ko tudd loolu mooy géej am na ndox àdduna si ko jël ba mu am journaliste bu bind sax crédible boole ko ci les 20 maîtres du monde te wóor na la sur le ordre numérique suñ doon tàmbali Ousmane Sonko du génn 10 ca lay bokk bu nekkul 7 wala 5 du sori foofu te pourtant léegi boo nee ki bokk ci les 20 maîtres du monde boo ko doon indi Afrique ban rang nga koy jox premier maître d'Afrique léegi boo ko indiwaatee Sénégal man loolu de l'année gi ñu ko jox démb sax dama jàpp ne foofu amatu fa place parce que